rek voilà jëlee nañ ko ci ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo voilà kon dañuy ñëw ci Mia Guissé. Mia Guissé benn artiste la boo xam ne ni daal ay concert am daal lam ci solo ak ya ci aju Mame Matar Gueye nag nekk koo xam ne ni dafay sàmm worma voilà li nga xam ne ni moo di lu jëm ci waa Jamra maanaam réew mi rek ndax xam nga am na ay nit yoo xam ne nii voilà suñu amul ñu leen di artu rek maanaam lu leen neex la ñuy def ci société bi voilà parce que ñoom jàpp nañ ni rek voilà nit moom boo commencé di dem di dikk voilà commencé yor as tuut voilà commencé di tëgg ay concert nit ñi di la wër da ngay jàpp ne bu asamaan ci doon wàcc rek voilà nga taawu ko te fekk mbir mi demewul noonu parce que liñ naan doomu aadama dafa gaaw a gis boppam dafa gaaw a pew voilà bu gisee mbooloo nekk ci ginnaawam rek di apprécier li muy def rek day jàpp ne moom voilà saye jeex na lu ko neex rek lay def si société bi déedéet mais mi demewul noonu voilà xam nga Sénégal dafa am ay réalité xam nga Mame Matar Gueye mag la moo xam ne nii day jàmbaar lii muy wax nii ak li muy def defalu ko kenn Sénégalais yépp la koy defal moo tax bari na ñoo xam ne ni dañoo bokk ci Jamra ñi nga xam ne dañuy défendre voilà lu baax lu rafet ay jikko yu baax ay jikko yu rafet moo tax ñu baree bari loolu ñoon leen ñu dem adhéré wu ci voilà lii nga xam ne moo di Jamra waaw Mame Matar Gueye nag lu ne da ko ciy dégg voilà chaque jour saa su nekk voilà gars yi lu ne lañ koy wax waaye dara moom li ko ñor daal mooy Sénégal baax Sénégal defaru ndax ay ndaw moom boo leen jiitee yow mag mi chaque jour da nga leen war di orienté buñ defee dara nga ñëw ni leen lii moom wax dëgg yàlla baaxul voilà doomu nit ku baax warul def lii waaye nag da ngay gis ni daal moo Mia Guissé daal chaque jour saa su nekk daal voilà ñu ngi jonjoo rek ak di wax kenn ku ci nekk di wax di delloo sa morom te Mame Matar Gueye nag wax dëgg yàlla nit la koo xam ne ni wax dëgg yàlla lii muy défendre yàgg na koy défendre voilà kon nag xam nga nekk ci penc moom di def li la neex di tëgg say sowaare di sol naka sudul noonu ay col ko yoo xam ne ni di yàq xale yi wax dëgg yàlla loolu moom wax dëgg yàlla kenn andu ceeg Mia Guissé voilà nit daal wax dëgg yàlla war ngaa mën a indi culture voilà Sénégal am na ay culture mais yéen li ngeen di sol di ko habillé li commencé si kaw ba ci suuf yëfi jàmbur la lenn loo xam ne rek maanaam lenn lu ciy nuroog seen moobel loo xam ne da ciy feeñ du ngeen ko ci gis li commencé ci greffage ba li commencé ci weer yi ngeen takk wala dàll yi wala jean wala t-shirt wala veste lu mën a doon rek chaque jour saa su nekk rek boo xoolee sa bopp da ngay ne man est ce que man réew mi ma nekk nii est ce que lii mooy seen culture d'abord moo tax ñàkk gëm sa bopp baaxul te bari na fii ñoo xam ne ay artistes yoo xam ne ngeen baal ma gëmuñu seen bopp parce que yëfi jàmbur rek lañ ñuy proposé voilà parce que yow bu fekkee li nga moomul xamoo ko boo ko solee wax dëgg yàlla chaque jour saa su nekk da ngay xawi suutal sa bopp da ngay xawi suutal sa bopp parce que yow bu fekkee da nga yor benn forme bi ngeen baal ma nga sol loo xam ne yëfi tubaab yi la te yow wax dëgg yàlla say maam voilà yaa ma gën a xam liñ daan sol ñëpp xam nañ ko waaye bu ñu waxee nag dañ naan jamono fi mu toll léegi ak adduna bi ni mu doxee déedéet voilà chaque jour saa su nekk war ngeen a mën a def voilà pourquoi pas war ngeen a mën di indi ay culture war ngeen a mën a indi cosaan war ngeen di wax ci voilà ay message yoo xam ne cosaan la war ngeen di wax waaye di wax yoo xam ne nii wax dëgg yàlla réew mi xamuñu ko woon nga xam ne chaque jour saa su nekk yéen a ngi dëkkal ay wax yoo xam ci doomu aadama yi wala yenn xale yi yenn génération yi voilà di wax ay message yoo xam dafay jàll te ku nekk xam ne moyen de communication beeg voilà loolu yëpp wax dëgg yàlla dafay nekk loo xam ne nii dafa gàccaa daal dafa gàccaa ba nga xam ne nii maanaam dafa lay gàccaal maanaam boo xoolee tey li ma mën a joxe exemple mooy am na ay mag ñu fi nekkoon ñoo xam ne ay artistes lañu woon ñu mën ci tudd ku mel ni Kiné Lam ku mel ni Daara Mbaye xam naa nag dañ ni kii moom ku yàgg la waaye dañuy joxe misaal rek ñooñu ay royukaay lañu woon parce que boo gisee ñoom seeni clip seeni message bu daan way da ngay xam ne ñii dañuy wax ak askan wi dañuy wax ak seen réew dañuy sol loo xam ne nii dafay culture boo xoolee Daara Mbaye am na waaye mu yàgg woo xam ne nii jamonoy cosaan voilà jamonoy cosaan jamonoy
télé Varité télé Varité xam ngeen ko voilà te kii sant Wade daan ko def dañ daan indi artistes yi nga xam ne nii ay artistes lañ voilà ñi nga xam ne ni chaque jour saa su nekk dañuy wane seen mode dañuy wane seen culture dañuy wax ay messages yoo xam ne dafay dëppoo suñu culture voilà léegi nag gis nañ gem bi léegi yenn artistes yi mujjee génn ñi mujjee ñëw wax dëgg yàlla la ñuy wax moom wax dëgg fa yàlla doo ci gis daray sénégalais maanaam culture Sénégal moo xam way yàlla moo xam colin bala te wax dëgg yàlla way dafa nekk loo xam ne artiste dëgg koy def bu nee artiste maanaam artiste da ngaa war a nekk ki nga xam ne nii da ngay dem génne sa cosaanu maam defee ko ci mode boo xam ne ni mode bu mucc ayib lay doon te dafay méngoog jamono loolu la ñuy wax culture pourquoi pas am na ay tailleur yu nekk fi yoo xam ne ni dañuy def ay art damay gis ay yeneen étranger dañ fiy ñëw di jënd yére yooyu noonu di ko yóbbu ci yeneen i réew di ko jariñoo mais ñun ñi nga xam ñoo ko moom nag voilà doo gis benn yoon voilà ñu ñëw yére yooyu noonu di ko sol ñoom daal ñawee jàmbur la ñuy soli voilà di dem di copier ci yeneen nit yoo xam di wax ay message yoo xam ne ni dëppoo ak voilà suñu culture voilà bu ko defee nag ñu naan voilà ñi nga xam ne xamuñu barki Demba Ndiaye lañ juddu gisuñu dara ci seen bopp ci Sénégal du waykat bi moo sol culture Sénégal du la muy wax message bi dafa dëppoo li Sénégalais yi soxla voilà la muy wax kenn xamul lu mu doon ñu di ko ci topp di ko ci tàccu di ko ci apprécier di ko semaka commentaire yi kenn xamul moom nag mu jàpp ne moo toj mboy ji déedéet da ngeen di dem copier ci mag ñi nga xam ne ñoo leen njëkkoon ci artiste ngeen dem gëstu ji culture Sénégal histoire Sénégal bu ko defee ngeen indi ko ci yeneeni mode ci yeneeni wala réforme wala dëppale koog jamono bu ko defee wax dëgg yàlla day nekk loo xam ne am solo la moo tax artistes yi ndaw yi mujj a ñëw moom wax dëgg yàlla li ñuy wax daal wax dëgg fa yàlla ak seen col yi ni sol moom dara méngoo wutee maanaam culture Sénégal moo tax nag ñu mel ni Mame Matar Gueye chaque jour guddi ak bëccëg dañuy wax guddi ak bëccëg danañ def seen kéemtalaay kattan Mame Matar Gueye